dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News talaatab tey ji juróom-ñeenti fan weeru avril atum 2024 xibaar yu bare yitteel yéenekaay yi Le Réveil yitte woo Jokkalante lenge gi amoon démb diggante premier ministre Ousmane Sonko ak kim fi wuutu di Sidiki Kaba. Ousmane Sonko gannaaw Jokkalante lenge googa mu ne liggéey bi dafay tàmbali fi saasi. Yéenekaay bi ne li koy firndeel mooy conseil des ministres bu njëkk tey ji ci talaata ji lañ koy amal ay dogal yu am solo ñu ngi koy xaar ci moomale ndaje. Yéenekaay bi ne ñu yuy faagaagal ci nguur gi fi newoon tey ji lay door ndax dana am ñoo xam ne yéenekaay bi ne ca ndaje mooma la président Bassirou Diomaye Faye di leen folle fal ñeneen. Ndaje mooma it l'Indépendant gis te ne état bi ci boppam la ñu yóbbu ci urgence conseil des ministres ba. Yéenekaay bi ne li gën a jàmp ci réew mi ñu war koo lijjanti foofa lañu koy waxtaane. Journal bi ne ay dogal yu am solo it ña nga koy xaar. Dogal yooyu yéenekaay bi ne lam nar a soxal mooy xëyu ndaw ñi dund gu cher gi waaye itam ñàkk gi ci réew mi ak fexe nu askan wi di jotee ci liñ tuddee services sociaux de base maanaam bëgg a jàng-jàng feebar faju njàng mi njàngale mi. Yéenekaay bi ne daanu ko fa waxtaane niki justice du yoon ak souveraineté alimentaire moom sa bopp ci wàllu dund. Conseil des ministres booba di am tayit Vox Populi ca la wax ne benn ayu bés gannaaw bi président Bassirou Diomaye Faye defee prestation de serment wam nguur gu bees ge ngay xàll yoonam di jëlit ay marki boppam. Journal bi ne ndajeem tey mooma ña cay teew ñépp daanaka ñu bees lañu dale ko ci président ba ci ministre am daanaka ña ca jaar ca nguur weesu wut Moustapha Guirassy mi ñu dénk éducation, Mary Teuw Niane miy directeur cabinet bu président ak Oumar Samba Ba miy secrétaire général bu présidence. Talaata ji Bassirou Diomaye Faye tànn di ci amal conseil des ministres nag Vox Populi ngay fàttali ne Abdou Diouf it moom la tànnoon ni bés waaye diggante bi Abdoulaye Wade daan na ko fi amal alxamis Macky Sall jàppoon àllarba. Yéenekaay bi yeggee ñu ne démb caltine ji premier ministre Ousmane Sonko jokkalante na léegi ak kim fi wuutu di Sidiki Kaba. Le Regard ne jokkalante gu gaaw sax passation de service en mode fast track la nu yéenekaay bi yeggee. Yéenekaay bi ne li ëpp solo ci jokkalante googa nag ñoom ñaar képp ak ña ñuy àndal ca liggéey ba ñoo ko sekkoon bañ ca noppee lañ waxante kàddu yu rafet gërëmante lépp luy folklore. Yéenekaay ba ne dañ koo tegee ne amu fa. Bés bi le jour ne passation googa weesuwul ci jokkalantey dossier transmis la yéenekaay bi wax ne Ousmane Sonko nag lam bëgg mooy ginnaaw korité bi ministère yi yépp tàmbalee dox. Intérieur moom mel na ni lu nar a dox ndax jokkalante gi diggante général Jean-Baptiste Tine ak Matar Cissé démb la am waaye le ministre de l'intérieur bi fi ne woon wax mooy kii ñu fi teg moo fi war a ne woo wala seede la Mouhamadou Makhtar Cissé def ci général Jean-Baptiste Tine ca Vox Populi wax mbégte mu rëy mi mu am ci gis ñu fal ku ni mel ci bopp ministère de l'intérieur ndax mu ne xam na li réew mi soxla ci wàllu kaaraange. ca Libération it mu waxati lu ni mel ne général Jean-Baptiste Tine est l'homme qu'il faut à cette place. Makhtar Cissé ne tànn nañu ku nu war a tànn ndax man xam naa ko bu baax a baax te itam jëflante na ak moom xam naa ne itam tànneef gii du lu nu làmbatu. Jean-Baptiste Tine la mu ca technique kàddu mooy liggéeyam moom ak ña mu nar a àndal ca loola ñu ko dénk daa war a méngoo koom-koom bi ni muy màgge waaye itam développement social. booba jamono tànneef gi ñeel jigéen ñi ci gouvernement Ousmane Sonko bi ma ngay wéy di jur coow ca bés bi le jour. caucus des femmes leaders ne guléet jigéen ñi wàññeeku nii ci gouvernement bi ba toll ci 13%. Fatou Sow Sarr ak ña mu àndal ne ticket présidentiel la ñu war a def te vice présidente ba doon jigéen. Marie-Angélique Savané moom yéeni cabinet ab pétition lu sum mu ne lii bu nu ko seetaanee jigéen ñi ci reproductrice képp la ñuy yem. booba jamono ci xët gu njëkku yor bi ñu yem ci ñeenti jigéen ñi ñu tànn ñu bokk ci gouvernement Ousmane Sonko bi. yéenekaay bi di ñu xamaleeg yooyale jigéen di Yacine Fall mi yéenekaay bi ne ab diplomate chevronné la. Fatou Diouf mi yéenekaay bi tuddee la révolution maritime. Maymouna Dieye mi yaayu Pastef ak Khady Diène Gaye mi yéenekaay bi gis ca moom ab superwoman. journal bi ne waaye jamono jooja ñuy wax ci jigéen ñi AIBD ma ngay toj. yéenekaay bi ne yore nu bon wa fa Abdoulaye Dieye nekkee ak recrutement ya lu jara wax la. Direct News ne ko lanceur d'alerte yi tàmbali nañ cee wax tàmbali nañu itam seen liggéey ñoom ñi ñu dig ne bu ñu boolee kuy salfaañi alalu askan wi daanu leen neexal. yéenekaay bi ne ña ngay jéebaane njiital AIBD ak LONASE. journal bi ne joxoñ nañu AIBD la fa am mooy recrutement wu 600 agents ci benn at maanaam juróom benn téeméeri nit dugal nañ leen ci këru liggéeyukaay googa te booba këru liggéeyukaay jamono jooja yéenekaay bi ne ñetti téeméeri liggéeykat képp la soxla. wax nañu itam ni téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom benn ci milliards yu nu jagleeloon aérogare bu Diass génne nañu ko waaye ba tey liggéey ya tàmbaleegul. jamono jooja aéroport yu Kolda ak Ziguinchor ñi ngi tëj bu baax léegi am na ñaari at xaalis bañ ko waroon a defaree kenn xamut fu mu jaar. journal bi ne vol intérieur yi képp la ñuy dalal ca Ndar ndax boobale aéroport amagul certificat ba war. yéenekaay bi ne jamono ji ñuy coow loola noppeeguñu am na ñuy laaj moyen yu am solo yi njiital LONASE génne ci campagne électorale bi fu mu ko jëlee. yéenekaay bi ne loola dafa ñëw fekk si tuuma yi nu doon teg ci ndoddam te mooy ma ngay recruter maanaam di jël ñu bees di dugal ci këru liggéeyukaay googa di LONASE googa nga xam ne ña fay liggéey sax seen xel teey na ci yorin wi seen njiit yor bërëb liggéey
liggéeykaay ba. journal ba ne liggéeykat yooyaa yokk xar mi karaw di sàkku ci corps de contrôle yi ñu jaar fa yër la fay xew. lii nguuru président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bëgg a xewal di ku nu fal ci gouvernement bi nga tekki sa ndombal tànk. Babacar Gaye ma ne woon ca parti démocratique sénégalais ma ngi koy rafetlu ca Vox Populi. moom ministre d'état ba woon nekkoon itam chargé des affaires politiques ca président Abdoulaye Wade ne mandat local maanaam doon maire moo ëpp solo te képp ku yëngu ci wàllu politique moo la war a gënal doon ministre. loola nguuru président Bassirou Diomaye Faye indi na te mooy ku nu fal fii nga folleeku fële. lu baax la waaye docteur Alioune Niang Mbaye di spécialiste ci wàllu économie territoriale ak développement décentralisé nee na faaw ñu gën caa xuus def ko loi. ministre bi ñu dénk wàllu industrie commerce moom yéene cabinet xaarul mu doon loi ndax Serigne Diop Gueye meeru Sandiara tekki na ndombal tànkam démb yem képp ci ministère ba nu ko dénk ñi ñu dénkoon alalu askan waak ñeneen yéene cabinet ñépp a war a tiit rawatina ak yenn lobby yi ci coppite gi am ci loi OFNAC gi. yéene cabinet coppite yooyu am ci njeextalu nguuru président Macky Sall gi dafa yokk doole OFNAC mu mën a defi investigation waaye itam mën a jàppalu képp ku mu jàpp ne lanu lay tuumaal tax nga ca. ñu des ak président Macky Sall mi l'observateur dikk ci bilangam dikk itam ci njeextalu nguuram gi triste lool la mu doon séenu te mënta ne waaye réalisation ya mu jot a def. ana lu président Bassirou Diomaye Faye nar a def ak assemblée nationale lii moo yitteel Walf Quotidien yitteel itam enquête yéene kaay yooyu yitteewoo pencum ndaw réew ma ak élection législative yi ñu jort ne danañu ko anticiper maanaam teel koo amal. journal ba na yooyu la élection buñ ko tëggaatoon itam tey du tax mu yomb. Walf Quotidien ne moo tax assemblée nationale googa tey dilem pastéfien la ca booba lépp journal Jean Charles Biagui ma ngay artu ci gouvernement Ousmane Sonko bu bees bi ñu taxawal te mu gis ne ay technocrate ñoo ci ëpp la mën a doon njeextal la ma ngi koy faram fàcce ca booba lépp yéenekaay yemoo yéenekaay bi di la tribune di laaj ndax nguuru président Bassirou Diomaye Faye gi dana delloo askan wi lenu moom te mooy waax yee géej gi yéenekaay bi ne littoral bi ci nguuru président Macky Sall gii fekk caxat-caxatee nañ ko def ca lu leen neex booba jamono journal bi mel ni ku naan nguur gu bees gi lu ko neex def ci Barthélémy Dias fi mu ne yéenekaay bi ne Barth Dias mooma dafa révocable à tout moment maanaam waxtu wu ne mën nañu ko dàq ca bopp mairie Ndakaaru ba yéenekaay bi ne la ko waral mooy daan yi yoon teg ci kawam te doxal gi des képp ci loxol ministre de la justice Abdoulaye Bamba Diallo moom enquête ne xaarul ku ko dàq PCA bu solo yéenekaay bi ne delloo na mandaawam tekki ndombal tànkam ca ba muy teel journal ba wëlbatiku ne fippoo ngay xeeñ ca parti démocratique sénégalais yéenekaay bi ne ab front bu rëy rëy lañu fa nemmeeku wuute ga nag fam cosaanoo mooy ci élection présidentielle yi nu weesu président ministre artiste yéenekaay bi di l'observateur ne ñépp daanaka dafa mel ni màkk lañ joxante dig daje yéenekaay bi ne ci njeextalu koor gi koo xalaat ci ku siiw dem na umra journal bi dikk ca loola ñu xewal jamono ji ñu yeneen yéenekaay di yeggee ne korite ren gi benn lay doon ndax ñépp ci ànd te àllarba lañu ko fas yéene amal ab njuuj njaaj libération di ñu yégal booba jamono ne am na ca TVA ba diggante DGID ak këru liggéeyukaay bi di Afrique Pesage yéenekaay bi ne direction générale des impôts et domaines tribunal la ko jàpp loxo ci poos daan ko mu war a delloo juróom-ñetti téeméeri million ak lu teg waa Afrique Pesage googa booba jamono doomi France bi Juan Branco ma ngay artu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye naan leen yaakaar gi askan wi teg ci yéen fexe leen ba bu mu yàkkee ko Branco naan Sonko ñamu àndal trahison moom duñu ko supporter ñiy supporter Amadou Ba booba jamono l'info ne ña ngay toog di ko déglu journal bi ne fi mu ne li janook moom premier ministre ba woon mooy mu taxaw dëggal boppam nekk chef de l'opposition wala mu war booba lépp taxawaay bu ko élection présidentielle bi nu génn jox fii ak loolay leer l'observateur a ngay indi ay leeral ci ñetti tonni dorog di cocaïne bi ñu teg loxo yéenekaay bi ne ka moom bato ba yaboon booba lépp dorog di cerveau ba teg nanu ko loxo tey jii ci talaata ji lañu koy defeere yóbbu ko ca kanam procureur journal ba ne dorog booba ña ngi ko xayma ci 2 téeméeri milliards ak ñeen fukk booba jamono Walf Quotidien naan ñu compagnie sucrière sénégalaise moom suukaram si mu defar jaay ko moo ko të li ko waral mooy suukar importé bee fees dell ci marché bi marché booba nag yéenekaay bi ne kenn du fa laal dara ndax lépp cher biñ dëkk ma lee korité tey ak ëllëg ci korité bi record ne ci la ñuy jongante quart de finale yu tàng jër ci Ligue des champions bi talaatab tey ji yéenekaay bi ne Arsenal mooy laaleeg Bayern Real jongante ak Manchester City ëllëg àllarba yéenekaay bi ne jongante yi am mooy yiy dox diggante Atlético Madrid Dortmund ak PSG Barça ñu ngi leen di baalu àq ñun di leen baal àq di leen ñaanal korité jàmm dig daje alxamis inshallah. AGT News.